asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñu suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine wala arbre de la semaine waaye mën nañu wax plante bi yóbbaale yëpp rek. waaw plante ñaari mooy garab gu ndaw des waaw arbre nag garab gu mag léegi-léegi garab gu mag la ñuy wax taal mais plante la ñuy wax plante lay nekk waaw. mais plante la woon plante la rek plante yëpp plante waaw. voilà yaakaar naa waaw plante de la semaine tey nag dañuy waxtaane garab gi nga xam ne mooy géejaan muy garab goo xam day sax fii ci réew mi. Professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Boga Bio di praticien nekk fële ca Kër Massar di yëngatu ci li ñu naan fajum wolof faj boo xam ni bu bio la ci ay gàncax luy sukkandiku ak ay garab pour faj mooy ñëw tey wax ñu li nga xamante ni mooy njariñu garabu géejaan ci wàllum wér-gu-yaram professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. Serigne Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar aussi di nuyu mbokku internet yëpp nga xam ñu ngi ñuy suivre. ñi ngi nuyu ñëpp nag bàyyiwuñu kenn wax dëgg yàlla lim moom man damaa mënul faral di lim mais ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi rafetlu émission bi daal ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk turam ak santa parce que yenn saa yi nit woote daal ni sama connexion bi yëpp yaa koy jeexal ndax moom vidéo la gisee daal waaw loolu nag jar na di bàyyi xel aussi quoi donc bu ko defee sant yàlla bu baax tamit yenn saa yi tamit nit woo la ni la résultat yi ngeen joxe gis naa ci suñu bopp dafa naa démb maa ngi la koy Pape démb xama bëri ki démb naan la jabet bi résultat yi muy def man dafa may yéem fi mu ne nii. waaw mais chaque jour nit woo la ni la wér na. ci yi ñuy joxe rek ak ñi ñuy faj. donc naa defe naa kon vidéo yi am na njariñ. parce que li tax ne am na njariñ. mooy Sénégal ñu bëri jàpp ñu ni woon ni. jabet day wér. waaw dañoo li ñu gëm loolu rek. waaw ñu bëri gëmuñu ko woon. yàlla dem na ba dimbali nañu ba liñ ci am ci résultat kenn xamul nu mu toll. donc defe naa partagé naa la audio yu bëree bëri pour nga mën a comprendre. c'est vrai donc am ñoo xam ne dañ lay woo ni la vraiment vidéo yi ngeen def naa jabet bi wér naa. ñeneen woo la am ñoo xam da nga leen di jox garab tamit ñu la wér nañ mais nag sant day na sant yàlla. toujours rek ñu ciy wax ni tamit donte xëy na ñëpp mënuñu cee wéree sax. mais bu ñu amee 50% sax ci jabet di ko wér franchement defe naa baax na. xam naa luy dafa benn ma dagg la foofu ñuy bàyyi loo xel ñuy seetaan képp koo xam nga am léeg-léeg nit mën nañ seetaan vidéo bi te amul jabet bañ ci am soxla mën na dégg sax koo xam ne am na jabet mais du ci am soxla te du noonu boo déggee koo xam ne am na jabet te yow jabetu te yaa ngi seetaan koo dégg am na jabet nga facilité ko numéro professeur Ousmane Ndiaye parce que garabu jabet gi moom moo koy defaral boppam di ko joxe waaye muy garab gu efficace ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax du rek maa ngi seetaan man li ma concerné rek noonu ak waa ma xam déedéet mais bu ñu waxee solution tamit nga gis keneen comme problème nga jottali ko solution bi dina ci baax waaye tam nit ñi di ko bàyyi xel quoi bàyyi xel donc bu ko defee loolu lañ ci précision yooyu lañ doon indi donc di wane ne rek maa ngi la doon wax ni vidéo yi am na solo donc di wane ni tamit am na ñoo xamante ni mosuñoo gëm garabu olof vidéo yi tax nañ ba vraiment gëm nañ garabu olof ba ñu ngi faju loolu tamit benn paala boo xam ne xëy na ñu ngi ci def jéego macha allah mais nag Pape lépp nag yow la parce que yow yaa am initiative bi tamit il faut que nit ñi xam loolu initiative bi moom yow la du man donc bu ko defee nag ñu ñëw ci ngéejaan muy garab bu am solo Pape boo xam ne mag ñi bari woon nañ liñ ko daan ni utiliser nom scientifique bi Anozesis leocarpis muy nom scientifique bi muy garab goo xamante ni garab gu mag la donc écorce bi muy xas bi ak xob yi ak reen bi yëpp am njëriñ ak moom dafa am sax li ñuy wax sève maanaam meen waaw am na ñuy wax sax gom yooyu yëpp am na njëriñ lu mën a faj la te garab la goo xam ne daanaka weexul waaw weexul donc du plante toxique aussi donc bu la neexee nu la neex nga koy naanee presque mën nga wax donc bu ko defee bu dee ci écorce bi ñu njëkkee ci écorce bi muy xas bi xas bi Pape nit bu ko amee di ko baxal mën na baax na ci ñi nga xam dañu amee fièvre moom nag xas bi ngéejaan mooy garab goo xam ne en général xas bi reen bi xob yi bu ci nekk li keneen man bu keneen ki mën na ko ñoo bokk ay fonction moom sens boobu la am maanaam tey loo amul ci xas bi rek mën nga ko wut ci garab bi ci reen bi wala nga wut ko ci xob yi kon soxlu kenn dem di déjji garab ga daal waaw sama ñëw oto ci xob yi dem waaw parce que reen yi sax daanaka ñëwuma ci lu bari parce que ñu bëri bu garab dañoo yaakaar ne reen yi rek mooy garab waaw ngéejaan nag sens boobu la am xob yi ak reen beeg yëpp day faj te xob yi def naa moo gën a accessible
wala xas bi kon donc boo ko amee rek di ko utiliser. donc tamit nekkul garab bu weex c'est pas une plante toxique nekkul garab bu toxique boo xam da lay indil benn problème. comme sexaw la am ku mu neex mën nga jël sexaw di ko comme ni ngay ndekkee sexaw mën nga koy ndekkee noonu. donc bu ko defee moom ñaari kaas di ko naan par jour ba ñetti kaas baax na. donc bépp bii solution bu ñu ci joxe rek. soo ko baxalee moo xam xob yi la nga infuser ko wala xas bi. mën nga ciy naan ñaari kaas par jour. ba ñetti kaas par jour kaasu ndekki yi du la wàññi dara. d'accord donc def naa posologie bi kon leer na. garab bu lewet la. waaw garab gu lewet la. donc bu ko defee bu fekkee ko amee blessure. maanaam wala gaañu li ñuy wax gaañu. wala góom exemple. boo amee xas bi sunguf bi. boo ko jëlee tamit di ko ci def moom baax na. ci góom. di ko ci bu la neexee nga tay ko ci noonu. di ko ci def noonu baax na mais toujours su la neexee nga jaxase ko karité di ko ci def noonu. wax jaxase karité bi du dara rek karité bi émulsifiant la ça veut dire day permettre que mu taxaw. waaw mu taxaw ci góom bi loolu la rek. bu ko defee moom it baax na ci bu ko defee constipation seere bi ñu doon wax sànq. moom it boo amee xasu ngéejaan di ko naan baax na ci. jël xas bi baxal ko di ko naan baax na ci comme ni ñu ko waxee woon rek ñaari kaas. ba ñetti kaas ci journée bi maximum baax na. ñi nga xam ne dañuy amee li ñuy wax ictère maanaam mooy wala pays. wala bët yi di jaune. wala muy saw muy jaune wala yaram bi di jaune. donc bu amee xas bi di ko baxal di ko naan baax na ci. waaw am na ñoo xam ne dañuy am bët yu jaune. waaw mu nekk wala mu nekk pays wala yu demee noonu. bu ñu amee xas bi di ko baxal di ko naan baax na. ñi nga xam ne dañoo amee li ñuy wax rhume de cerveau maanaam rhume de cerveau mën nga ni mooy genre sinusite rek wala soju ndëkkaale la ko wolof di wax defe naa. mooy soj am du wér. waaw nit ki day soj fu mu toll. waaw fu mu toll te tamit bu amee xas bi di ko baxal di ko naan tamit baax na ci. donc loolu ñuy wax rhume de cerveau day ñi nga xam ne day ñëw ba ci bopp bi. loolu la tudd. migraine nga xam dañuy amee bopp bi metti tamit bu nga xam ne dañuy amee bopp bi metti mu leen di daaneel parfois bu ñu amee xasu ngéejaan. moom it di ko baxal di ko naan yàlla mën na def mu saafara leen. ñi nga xam dañu amee la dysenterie amibienne. dysenterie amibienne mooy biiru tañ. waaw biiru tañ wala biir biy daw aussi parfois. ñaar yëpp baax na ci moom it boo amee xas bi. di ko utiliser yàlla mën na ci def tawféex mën na ci def saafara. biiru tañ waaw. les infections urinaires dañuy wax infection urinaire maanaam ñi nga xam ne ñi am problème mu jafe-jafe ci wàllu saw. ci wàllu saw moo xam saw muy metti la. moo xam saw muy tàng la. wala saw muy dagg la wala saw. moo xam ne du continuer wala yu demee noonu daal maanaam jafe-jafe daal am nga ko ci wàllu saw. ak xeetu jafe-jafe bu mu ci mënti nekk. moom la ñuy wax les infections urinaires bu fekkente ni am na xasu ngéejaan. di ko baxal di ko naan yàlla mën na koy saafara. waaw ñaari kaas. ba ñetti kaas ci journée bi waaw par jour. donc mën na ko baxal léegi ñi nga xam dañoo amee anémie nga xam dañoo manqué deret. ñi nga xam dañoo manqué deret tamit mën nañ ko am di ko naan moom it baax na ci. moom it anti âge la maanaam tey ngéejaan paap xas bi boo koy naan day dem ba raxas sa deret. parce que deret yi day dem ba da ngay amaat teint normal anti âge la maanaam kanam gi ni mu doon màgg xaw a màggatee. mën na la joxaat taayu xaw a jeune tuuti quoi. moom it baax na régénérer yaram la. waaw day régénérer yaram. moom it boo amee xas bi. léegi bu fekkente ni am nga kii bi nu mu tuddati sève bi mooy. meen bi. boo gaañee garab bi ndox moom di ci génn. ndox bi ci génn. waaw su fekkee da nga am fuy xasan sa yaram wala fi def ay erreur yooyu. soo ko ci laalee baax na ci. di ko ci diw. wala nga di ko def ci sa cuir chevelure. maanaam bu fekkente ni tey koo xam ni bopp bi karaw gi day am problème. mën na ko jël di ko def ci cuir chevelure mais ci der bopp bi nag ci der bi nag wax ñu ci kaw karaw gi rek. mais ci der bi donc ak toutes les maladies dermiques mooy maladies yi nga xamante ni ci kaw yaram la ñuy nekk. moo xam góom la moo xam picc la. moo xam la moo xam yu mel noonu. donc boo amee meen boobu tamit di ko ci laal. yàlla mën na ko saafara. meen boobu tamit bu fekkee tamit nit ki mën na ci am lu bari di ko naan exemple parce que dañ koy naan. bu fekkee nit ki mën na ko naan. baax na ci arthrose. arthrose nga xam dañuy amee arthrose mais nag yoolu yombul quoi aussi. donc nekkul loo xamante ni xam naa ni baax na ci li ñuy wax arthrose wala goutte
arthrose mooy problème mu yàq waa ay rhumatisme yooyu. donc mais nag nekk luy yomb tamit nag. il faut ñu wax ko. bu fekkee nit ki tamit dafay am désintoxication alimentaire maanaam intoxication alimentaire. pour nga dindi ko. donc nga xam ne intoxication alimentaire mooy lekk-lekk bu baaxul. ñam bu bon waaw ñam bu bon exemple. nga xam ne day daw biir di la wàccuroo. wala biir bi metti wala biir bi metti gi demee noonu. bu amee CF boobu. mooy meen boobu di ko naan aussi daf koy dindi. moom it baax na ci quoi. bu fekkee tamit ku nit ku soj la comme ni ñu waxee woon nga xam ne dafa amee soj bu tamit bu koy jël yàlla mën na ko saafara. léegi ñu jàll ci xob yi. su fekkente ni nit koo xamante ni tey dafa bëgg karaw. parce que li may wax ni kii mos na ma ko wax Mahfouz Sow yàlla ko yàlla xare àjjana yërëm ko. Mahfouz Sow kuunoon benn paa pël bu nekkoon kuunoon. bu yàlla mayoon xam-xamu garab. mos naa yendu ji këram benn jour boo xam ni suba ba ngoon ci poftan lañ doon jàng la ma doon jàngal poftan rek macha allah mais nag ci wàllu pël. wàllu reen beeg dagg maanaam du ci wàllu fajak ci wàllu yeneen façon baatin daal ñaan ak kii yooyu. am ci poftan kese. nga xam ne su ma juumul bind naa ci xam 4 pages xamul luy demee noonu. ci poftan kese moom yàlla ko yàlla xara àjjana ku yàlla mayoon. ci garab waa daaray fajtal xam nañ ko ñoom Cheikh Tidiane ña nga ñu demee noonu Babacar Mbaye. donc ku yàlla mayoon tamit mu laabir. laabiroon na ci xam-xam. moom it perte bu mag la ci Sénégal. waaw mais comme am nañu mu jot a jàngal comme ça genre kii baax na macha allah loo moo tax jàngale baax. waaw moo tax jàngale baax. jàngale baax. li mu xam te jàngale wu ko. ah kenn mënatoo dem ci yàlla meeri taxaw bu la koy jàngal waaw. jàngale wu la mu baax. ku gëm yàlla tamit. sama papal bu mën a seet. dem ba bàyyi ko ni seet dafa araam te lu mu la wax ci seet du dañ. kooku ku gëm yàlla la. ku gëm yàlla la yàlla ko yàlla xare àjjana. amiin yaa rabbi. donc mës na ma wax ni man ngéejaan boo ko amee. nga jël xob yi. nga lakk ko. def ko kii. cendre poudre. boo ko lakkee ba pare dóom def ko dóom. dóom boobu nga jël ko jaxase ko sa karité wala sa diw bopp. nen day maye karaw. waaw doomu garabu ngéejaan waaw maanaam xob yi nga jël. xob yi nga jël lakk ko nekk dóom. wala ko karité. bàyyi ko karité wala li ngay diwoo di ko ci diw. nee na dina maye kii. foofu nag xam naa def benn parenthèse. parce que da nga kaa xaw a brosse sànq quoi. xam nga yaa ngi wax sànq ne ñu bëri ñu ngi suivre vidéo yi mais ñu ngi koy appliquer ñu ngi gis ay résultats. est-ce que xam nga lu ko gën a waral. mooy leeral bi ngay leeral. garab yi nan lañ leen war a defaree. leen jël ñu bëri am na garab yoo waxee yoo xam ni am na ñu bëri ñu ngi ko doon jël. gisuñu ci résultat parce que nañ ko doon defaree. moo koy jël moo baaxul. ak garab yi dem di jënd fekk na fañ ko teg baaxul. ak yooyu leeral gi nga ko leer da ci am solo. lii ci wàllum maye karaw bi tamit. xam naa am na précision boo war a def foofu. ci boo buñ la nee nangam bii day maye karaw. nan nga ko war a diwee diw bi fan la. karaw gi la wala ci deru bopp bi. non ci deru bopp bi la. loolu sew la. waaw sew la c'est-à-dire cuir chevelu wax naa ko sànq. c'est-à-dire dafa am loo xamante ni diw bopp bi. boo koy am du question karaw gi nga koy diw. du gaaw. du gaaw mais ci karaw gi di saxee di génn. karaw gi saxee foofu nga ko bopp bi la karaw nga koy diw waaw. luy nooyal karaw nag bokkut ak luy maye luy nooyal karaw. li ngay diw ci karaw gi moom karaw gi lay nooyal. donc waaw bu Pape li nga wax am na solo. parce que da ciy baax. dama am sama benn doom bu jigéen bi 6 ans la am. karaw gi dafa sax mais ma ne ko Maam Ndiaye ana sa mun na suma da nga am karaw mun na suma diw Pape yi laay diwoo. dafa ñaar ma bu demee Tiyaaru wala fenn ñu naan ko yaa ngi defal promotion sa papa de. macha allah keroog maa ngi naan yaay ji est-ce que doo ko wat sax ma ama déret man ko noonu karaw gi dafa ëpp xale la mais bu dee jigéen la moom dafa ëpp c'est pas grave. mais dafa ëpp dafa bëri karaw macha allah. donc même xob yi par insuffisance urinaire bi ñu doon wax sànq. bu fekkee nit ki mënta am xas bi tamit ba amee xob yi mën na ko ci dimbali. ñi nga xam dañuy am œdème mooy tànk yi néew yi. tànk yi nii di néew yi. donc tamit bu ñu amee xob yi. def ko infusion ñaari kaas ba ñett tamit di ko naan baax na ci. ñi nga xam ne dañoo amee rhumatisme yi tànk yu metti tamit bu ñu amee xobu ngéejaan. def ko infusion di ko naan ñaari kaas ba ñetti kaas par jour baax na ci. paludisme ñi xam ne dañoo sibru aussi kazalika ñu amee xob bi di ko utiliser noonu yàlla mën na leen a defal saafara. ñi nga xam ne dañu amee ay li ñuy wax les calculs rénaux
calcul non mooy buñ koy fàttali mooy xeer yoo xam ne dafa nekk ci mbàq gi wala ci vessie bi wala ci nu mu tuddati wax ci vessie bi rek ci mbuusu sawukaay beeg yu demee noonu daal ci naq bi daal maanaam xeer yooyu yu tuuti yooyu boo ko amee di naan na kii ngéejaan xob yi moom it boo ko defaree baax na ci ñi nga xam ne ñu amee obésité tamit parfois di ko jël de temps en temps baax na ci donc muy garab goo xam ne day wàññi yaram day wàññi yaram garab goo xam ne tamit baax na ci ndoxu siti macha allah ak yu demee noonu donc donc bu dee reen bi nag am na ñu bëri wax nañ ni c'est aphrodisiaque maanaam baax na ci wàllu kàttanu sëy di jël di ko naan baax na ci tamit ñi amee drépanocytose xam nañ koy jël tamit moom it baxal ko def ko décoction di ko naan bu fekkee ñi nga xam ne dañoo amee asthme pap bu ñu amee xasu xoos garab bu ñuy wax xoos waaw bu ñu amee xas bi ak garab bi ñuy wax ngéejaan ñu am xob bi wala xas bi tamit bu ñu ci am baax na ak xas bu ñuy wax darkase donc ñetti garab yooyu lañuy boole togg ko di ko naan yàlla mën na leen ci defal féex ci asma bi xoos ngéejaan darkase waaw yëpp ñu wut xas yi ñëpp ñu wut xas yi ak ngéejaan bi boo amul xas bi nga wut xob yi mais ñaaree moom xas yi c'est forcé quoi donc ngéejaan bi moom boo amee xas bi baax na boo amee xob yi baax na nga jël ko baxal ko di ko naan boobu baax na ci ñi amee asma bu dee xale moom day jël kudd bu ndaw rek bu dee xale bu ndaw day jël kudd bu mag benn kudd waaw ñetti yoon ci journée bi mais bu dee mag nag day ñaan ñetti verre ci journée bi d'accord waaw 3 fois par jour par kaas bi ñuy ndékkee bu dee xale mu jël ñetti cuillère ci journée bi di ko naan bu fekkee ñi nga xamante ni dañoo am kii moom traité problème mu bët waaw muy wànnen wala lu mel ni cataracte wala yeneen loo xam ne ci problème mu bët bi daal pour mu atténuer ko mu wàññi métit bi wala mu wàññi kii bi feebar bi daal ci bët bi day wut xobu ngéejaan bi wut jar bi ñuy def ci café boole ko togg ko di ko naan su ko defee nag lépp loo xam ne feebaru bët la mën na ko ci yàlla mën na ko ci dimbali ak lépp loo xam ne feebaru dënn la mu nekk ci côté poitrine bi moo xam bronchite la wala yu demee noonu xeetu feebaru dënn yooyu daal tamit mën na ci baax daal d'accord waaw donc daal gis nga loolu ñu indi woon ci ngéejaan am na solo lépp am solo garab yi moom booy wax faa moom c'est-à-dire benn garab buñ ci développé ci Sénégal entreprise la vraiment benn garab laa wax waxuma nag yëpp benn garab ñun nag mënuñu ko parce que doo xam booy jël ñun loolu mooy suñu problème waaw xam nga da nga nekk au cœur waaw doo xam booy liggéeyee da ngay dem ba ainsi de suite parce que garab yi ëpp nañ 500 garab exemple wala 5000 garab donc kenn mënta utiliser yëpp day am yoo xam ne da nga ci jël lii rek di faj lii bàyyi yi ci des c'est vrai waaw donc loolu xam-xam nag loolu lay jëriñ fekk demoo ba xam ci lu bëri rek lu bëri doo ko mën a exploiter mais nga gis ne garab yi daal yëpp presque boo xoolee benn la dëgg la c'est-à-dire nañ def ay études def ay recherche c'est-à-dire feebar toutes les maladies mën nañ ko faj ak suñu garab yi toutes les maladies nag yëpp la amul benn muy insuffisance rénale muy diabète muy cancer yi gën a sonal nit ñi noonu ñooy gën a sonal nit ñi ñoo gën a sonal nit ñi am naa sama benn xaritu sëriñ loolu la may wax nee na ma li ma jaaxal ci yow mooy garab yi gën a feebar yi gën a jafe ci àddina bi moom nga ndar kepp moom nga téye quoi nee na moom yooyu laay faj dan nga noonu gëstu la rek c'est-à-dire ak yitte la rek du leneen waaw yooyu yitte la rek mais bu ko defee Pape nit ñi daal war nañu mën a développer ay entreprises yoo xam ne c'est des plantes médecine traditionnelle même bu dee benn garab def naa liñ ci jàngale yi yëpp nag nit war na mën a réaliser lu mel noonu nit ñi mën ci jariñ waaw am naa initiative privée yi xëy na mooy tane quoi parce que tax ma nga ñoo fii dañuy tàmm sama classe gi lu nekk rek ñu ne état bi da ci war a mais état bi en général moom lii tunkar bu 2STV di wax état bi ku koy xaar fi ngay fanaan non boo amee sa initiative da ngay lancé bu ñu gisee yaa ngi xëy na ñu fekk la ci bu ñu la ci fekkul tam yóbbu nga dem sa yoon moom loolu lay wax slogan am loolu la effectivement nee na bu kenn xaar état am nga loo idée ba war a def lancé ko suñ ñëwee baax na suñ ñëwul baax na nga ko ni parce que loolu yaakaar naa finalement loolu mooy solution bi non mooy solution bi Pape mooy solution bi foog mooy solution bi loolu la am na solo macha allah kon professeur li nga wax ci géejaan moom
yaakaar naa ñoo ko déggandoo. da nga ñëpp jàppandoo nag képp ku si nekk koo xam ni am nga koo xam ni li fi professeur wax am na ko koy soxla tam nga partagé ko ñuy bañ a faat ñuy bañ a négliger loolu. ndax ku ci dégg lu am solo loo xam ne am na ko koo xam ne lii kat professeur wax ci moom am na problème bi bul hésiter partagé ko vidéo mu seetaan ko. pour mën a Pape doguma la. yàlla li muy def dafa am ko xam ne mi ngi Europe. jabar jaa ngi Sénégal. dafa seetaan vidéo bi. jabar ji tamit seetaan vidéo léegi ñoom ñu ndekete ku nekk partagé nga sa morom pour wane ni. doon bëgg sa morom yëg ko. waaw waaw est-ce que xam nga ne wala jëkkër ji envoyé na vidéo bi jabar ji pour ko seetaanal kii jabar ji tamit envoyé vidéo bi jëkkër ji tamit Europe envoyé vidéo bi jabar ni ko seetaanal kii. nekk coïncidence. loolu nag dafa doy waar quoi dafa loolu da ci baax nag. da ci baax nit ñi boo amee dara ñu wax ko moom solo. da nga gis nit ki kat kii lii war na koo déglu. parce que da ko amal njëriñ nga partagé ko mu déglu. parce que boo partagé wul lu baax ñaari option mooy tege. mooy bañ di partagé dara wala di partagé lu bon. lu bon waaw. moo tax nag pour ñaaree bañ laa dal ngay bañ a partagé dara. loolu moo tane. bañ a partagé dara du lu baax lu bon moo tane. gënul mais moo tane. beneen bi yées na mooy di partagé lu bon. ku bañ def ñaar yooyu nag da ngay fexe rek di partagé lu baax. ko defee yeneen ñaar yi ñu am place. loolu dina jàmm solo. te dina yombal tam liggéey bi ngay def. effectivement comme solution la pour saafara jàngoro yi te jàngoro yi bari na kenn mënu ko jeexal nag di partager nit ñi tam di jéem a expérimenté. waaw nit ñi dañuy expérimenté waaw il faut ñuy expérimenté li ñuy wax parce que ñu bëri moom ñi ngi expérimenté di ma wax ay résultats yoo xam ne wax dëgg yàlla jéggi na dayo muy hépatite bi nit woo na ma ni ma wér na ci ay nit muy diabète bi muy fàtt naa ko bari ki dem sax dafa am ku ma woo ni ma dama leen nomee roi lan hémorroïde nee na ma leen nomee roi des hémorroïdes parce que dafa am hémorroïde fu ne mu dem fa mi ngi may seetaan dafa naa dafa la dëkk Thiès xamul Touba waaw xama Mbour dafa naa Mbour xam naa mi ngi seetaan mu ni ma fu ne dafaa dem ci Sénégal ay at muy faju mënta wér hémorroïde nee na bi mu jëlee sama garab ma pommade bi sax jeexul mi ngi nii yàlla xam na ko waaw loolu nag ma ne ko nag day na sant yàlla rek ma ne ko nag ko nga xam ne nag mbiru yàlla la du man sant bi loolu la waaw noonu lay demee kon ñu bàyyi ko xel rek jërëjëf yàlla nañu yàlla may dégg amiin waa ak jëfe voilà loolu mooy li nga xam moom la ñu kon professeur ñu ngi lay remercier Pape ñu ngi lay remercier di joxoo ñi siiw rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërë ngeen jëf